tarbiya bi gën a ñàkk solo waaw sëriñ bi mooy la mu bëgg mooy la muy def nga di ko def ci yàlla waaw bu mu li ca man xëy na sa bos du yem ak bosam ndax la Seydi El Hadji Malick waxoon taalibeem ba rek doo ko fekk ca jàkka ja muy naafile mu di ko roy di ñëw di sëgg ak siggi dem ba ci biir mënatul sëgg mënatul siggi mu daw tëri biir set mu ñëw ni ko góor gi dama la doon toppandoo biig waaye dama mujj daw Maodo ni ko danga koo man ni ko danga koo man yàlla tas ci bépp gox amoo moroom xanaa boroom yoneen bi yaa fi doon donoom sa dundu géey sa lépp ko sa mbir dëppoog la wér ci yax yaa matoroy si ku la roy Cheikhu Tijaan Cherif la roy te Cheikhuna waaju ko roy su nos yoneen bi doo ko rax ajjibantuloo ndax leen ci kii moo dikk doy dañuy digal moom dunu jey te it wutul waaju ko fay moo doon imaam na sedd yax dalay digal du la dugal dalay yëgal la lay bëggal digale la ëllëg bugal te day jëfee la yàlla wax dalay digal na ngëm gu wér jullil di wér génneel la war na aj kaman di leen sikkar sax leen ci lii du leen torox da ngeen taxoo amal lu lew comme lewul du doon mu lew na ngeen di gor ñu ñëpp naw te bañ di saf boroomi tax na ngeen juleeg du moytu tooñ loxol yi laaf te ngeen di muñ waaw kon nag ma wax koo koy seen sëñ ba Maodo si yaay ki nu doy ba woo fi nun taxul nu tiit foo nekk doo dañ duni niit doo jóg fi nun subaak marax amoo moroom xanaa boroom yoneen bi yaa fi doon donoom sa dund géey sa mépp koom sa mbir dëppoog la wér ci yax yaa mat roy si ku la roy Cheikhu Tijaan Cherif la roy te Cheikhuna waaju ko roy sunna si yoneen bi doo ko rax ne na ngeen ku roy xalifa bii ko wut dañoo di doon ko Maodo boot ëllëg ci déeg ba daa ca root siraat dangay raw melax xàllu sharia moo ko xeeñ mbootum tariqa moo ko leñ mbellum xaqiiqa moo ko roñ gaalugu rijaal yi moo ko lax yenem bi man mën naa ko xas nu ko yenoon mu dal di yës ñu dul ñoñom tey dañu tas ku daw lefam wi daw bëx daa jóg ni coow aw ca yoon wa gaañe rëy ña jaare woon moo tax ba gaañe fekk woon